ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen di fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu moom Bougane Gueye Dany ana lan moo tax mënul nangul kii di Ousmane Sonko dinañ si ñëw moom Bougane Gueye Dany ay jamono bëggoon naa ànd ak kii di Ousmane Sonko dugg biir Pastef liggéey ak moom antuwul lu ne mel nag ana lan moo tax antuwul ba jamono bii nag mu daal di bëgg a opposé ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo bu leen fàtte abonné bés cloche de notification bi ñaa ngi jëf. mais Diop am na loo tëb. man waxuma la Bougane sàkku na pour liggéey ak Pastef déglul bu baax dama la wax ni am na ay jamono man maa dox loolu man cee boog pour ma leeralal la ko dem toog ak Bougane pour mu liggéey ak Pastef mu jox ma accordam ne ma bu ma Ousmane Sonko defee directeur cabinet sax dinaa ko liggéeyal kon foofu Bougane bañul liggéey ak ñoom en tant que chef de parti nag ak parti yoom donc bu jamono loolu nag li ci tegu duma la ko wax parce que am na yoo xam ne moom duma ko wax ci mboolu wante jàppal ni Bougane taxawee na taxawaay boobu ay jamono te li tax ma wax loolu mooy Ahmed Aïdara dafa indi jamono Yewwi Askan bi Bougane génnee wax problème mu couleur ma ne ko contexte yooyu changé woon na parce que Bougane histoire jox na ko dëgg ndax finalement Yewwi Askan bi gis nañ taxawaayu Barthélémy Dias ak Khalifa Sall maintenant bi Bougane nangoo liggéey ak Pastef fekk na loolu passé na après contexte dem na ba tollu foo xam ne Pastef sol nañ seen dàll dem ci Bougane ne ko kaay nga ànd ak ñun foofu Bougane communication la def foofu parce que dafa ne fii ak samedi dinaa consulter ñi ma war a consulter finalement ñu gis ne àndul ak ñoom foofu laa ne kuy atte ci ay fait bul atte jugement personnel da ngay atte processus bi yëpp nga def sa conclusion te boo ko defee sa démarche lu muy nekk mooy comme li nga mujjee yow ci sa audio mooy dem wax Bougane ne jamono yii ñu nekk nii kenn terewul kenn opposé wu mais nga opposé wu d'une manière responsable te Bougane man gisuma taxawaayam sax ci biir opposition boo bëggee dégg-dëgg fi mu nekk nii Bougane ak li mu daj ci ne cofeelu Sénégal la am dama gis mu ànd ak gouvernement bi jàppale leen ci liggéey ba politique jot mu génn wax xalaatam mais fii ñu toll nii man gisuma Bougane opposé wu droit wam la nag mais gisuma kenn ku bëgg Sénégal ci jamono yi ñu toll nii nga taxawaayu opposition même su fekkee d'accord nañ ne opposition dafa war a am ci réew mais Sénégal ku ne xam na ne société civile Sénégal ak yenn acteurs yi ñu ngi taxawaayu critique yoo xam ne day avancer loo mais pas ñëw pour def ay adversité politique moment bi Sénégal soxlaa ñu jàppale gouvernement bi pour mu dem ci kanam léegi nag je pense que moment bi ñu nekk nii bu fekkoon sax Bougane dafa bëgg a opposé wu wala dafa des opposition bi dafay teel trop pour nekk contre régime bi te su fekkee am na volonté pour Sénégal comme niñ ko xamee tibb tànk dugg Sénégal fu ne mu nekkoon jàmbaar dafa war a vraiment gëmm rek liggéeyandoo jàppale gouvernement bi ñu liggéey parce que Sénégal fa la toll te politique dëkk réew dafay am fu muy toll dafa war a arrêter politique ñëpp jàppandoo ci intérêt réew moomu foofu laay xaar Bougane man mais nag ku yor parti yow Dombaay yow mii xam nga jiite lan lay tekki ak ku jiite li muy daj xam nga ko tu ne peux pas maîtriser tout le monde surtout en termes de politique say militants ñëpp démb Ousmane Sonko dégg nañu muy wax ne moom yàgg na wax ne kuy saaga bokkul Pastef et pourtant nous avons tous vu nan la fi demee woon donc ñii ànd ak yow yëpp mënuloo leen maîtriser maintenant damay d'accord suñ ne Bougane ñi ko gën a jege
ñoom am na taxawaay bu ñu war a taxaw parce que tey taxawu opposition ñoom il reflète l'image de Bougane donc ñoom bu ñu taxawee ci classe Ousmane Sonko ak Diomaye nar cee dëkk loolu moment yi du jamono yi mu ko war a def loolu moom dama ciy d'accord ak critique bu ne voilà maintenant nag li ma dul d'accord mooy ñu bëgg en fait tirer ci kaw Bougane à 100% ne c'est son erreur de un Bougane est libre de jàppale ku ko neex de deux chef de parti la de trois am na moment yoo xamante ni je réitère man mi bokk naa ci ñi nga xam ne waxtaan ak moom pour mu jàppale Pastef ba moom mu d'accord di xaar réponse su Pastef te Pastef mosuñu ko recontacter pour loolu plus tard nag li fa xew xëy na yeneen xew na fa donc tey jii bu taxawee taxawaay bi est-ce que question la est-ce que du moom li mu doon xaar gëdd bi mu doon xaar ñu jox ko jamono yi mu ko doon xaar joxuñu ko gëddam mu wóolu dooleem dem à la confrontation maintenant tout reste à l'appréciation de chacun en analyse politique voilà donc je pense que ni affaire de Bougane moom ñi war a wax ci jàmm ak ci réew mi enfin pas ci jàmm mais ci voilà ci luy apaiser luy jàppale gouvernement bi pour mu liggéey dañ ko war a saisir directement wala def ay médiation parce que pour man yemul woon rek ci élection gagné réew élection bi gagné nañu réew mi mais est-ce que préparé woon nañu pour suñu gagné réew mi nan la ñuy def ce qui explique ñu bëri bi ñu campagne ba gagné dañoo toog banque seeni loxo di xaar alors que gouvernement bu ñu war a gunge la parce que gars yi nekk ci kaw mosuñoo bokk ci gouvernement donc est-ce que dañu war a continuer di xool le programme de Bougane li mu ci doon wax ak son expérience dans le Sénégal jéem a waxtaan ak moom mu jàppale gouvernement bi mais pas rejeter ko d'une manière politique nga xam ne moom day nekk ci défense am tàmm na opposition mu continuer di opposer wu kii bi donc je pense que ni Asmalik su ma déggee li sax war nañ ci mën a def débat tey. noonu la man sax loolu laa namm ci wax ji yëpp li ma ci namm mooy moment biñ toll nii ku bëgg Sénégal te yërëm Sénégal yi surtout nag Bougane ak li muy incarné man Bougane maanaam su may déglu yenn yi ci Bougane après may xool Bougane di teggee na actu yi man affaire yi damay jaaxal quoi sincèrement man damay jaaxal parce que man su fekkee dama nekk benn nit boo xam ne yàlla may na ma wërsëg ma mën a taxaw jël yenn engagement yi ci Sénégal ak Sénégalais yi am nu may doxee man dafa am yoo xam ne damay jomm pour ñu dégg ma ci quoi dafa am yoo xam ne man damay jomm pour ñu dégg ma ci mais Bougane ngay gis mu taxaw ne moom day def social day fekk Sénégal yi fépp fu ñu mën a nekk Sénégal pour dimbale leen après Bougane ngay wëlbati quoi dégg ñu ne am na lu mu ameel Sénégal yi nangu koo fay xoolal ma yii naka nga koy mënaatee Bougane ngay dégg Bougane mu ne moom dafa bëgg Sénégal Bougane ngay dégg mu ne dafa yërëm Sénégalais yi Bougane boobu noonu ngay gis tey benn nguur bu bees boo xam ne ñun ay politiciens sax am nañu yéene jàppale leen pour Sénégal ak Sénégalais yi Bougane boobu ngay gis mu koy critiquer quoi di ci am taxawaayam ci am.